bàgg njaayloo la laa koy doy soxlawu ma la njaayloo yow kenn nobbu la yow Maya moo la doon jéem a sagal ñuy def relation arrangée mais Maya sax dafa doyal si yow ñun bëggatuñ la yow foo xam demal ak say mbokk nga bàyyi ñu nga génn si suñu vie ñun loolu lañ bëgg ndax ñàkk jom weesuwul yow nga joteeg jigéen yow dèjà nee nga da nga bëgg Maya. ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag ñu ngi ci ñaari sites yi nga xamante ne tubaarkàlla la ku ñu wane nga feeñ waaye tamit day sites yoo xamante ne sénégalais dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax muy Live SN ak Cinevox Plus di ci ànd Khalil sama waa ji tey nag fekk si nañ ki nga xamante ne moom mooy Lika di tiktokeuse nekk ci réseau yi gis ngeen coow li nga xamante ne moo fi jëpp ci diggante Ndiaye Lo Maya Kama indil Ndiaye Lo bàyyil Maya Kama moom nag dañ ko dugal ci coow li parce que dégg ngeen Ndiaye Lo nee na kii moo yàq diggante bi tey nag kooku la ñu seet si bu fas yéene ci indil ay leeral Lika maa ngi lay nuyu. moom maa ngi lay fay bu baax di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan di nuyu sama yaay sama papa sama maam tamit om seen fay naa bu baax. Lika tey ñu fekk si la fi sa kër yaakaar ni dégg nga coow li nga xamante ne am na ci temps yi ci réseau bi si diggante ki nga xamante ne moom mooy Maya Kama ak Ndiaye Lo wax na ba dugal la ci moom nag lim na ci dugal moo tax tey ñu fekk si la seet si la fas yéene seq yow waxtaan Ndiaye Lo ne diggante boobu nga xamante ni moom mooy Maya Kama seen ñoom ñaar seen relation bokk si ñu ko yàq bi nga dégg kàddu yooyu nan la def. man moom bi ma gisee affaire yi man bettu ma venant de Ndiaye Lo parce que lii nii c'est pas la première fois amaana bii moo siiw rek parce que Ndiaye Lo bokk na si ñu musoon yàq sama diggante man ak Maya parce que musu koo bëgg déjà man Ndiaye Lo dama ne nit ku irresponsable la parce que góor yàlla dëgg mënoo def yow li ngay def si réseau yi ba pare nga retourner situation bëgg ma ko jiim parce que déjà moom Maya bu ñuy am problème yëgu ma tinu ma affaire de beneen gel la vu que moom xale bu jigéen bu xew mu ànd ak yow diw la bër bi ku ñëw mu jël la donc moom bàyyinte moom ak Maya man duma si leen loolu moom la ak gelam boobu noonu mu jël Maya dafa sonn ndax chaque jour mu muñ ñu bàyyante Ndiaye Lo bëgg retourner situation bi ne man la vu que nag man maay ñaaw yaay ci réseau bi lu ñëw rek ñu jiima ko mais bii moom foo ma wax. kon yow da nga jàpp ni tey jii wax boobu mu wax noonu daf la bëgg a taxari mais yow sa yoon nekk. non daf ma bëgg a taxal parce que man sama yoon nekk si parce que moom Maya bàyyante nañ Maya fii la ñëw sama kër toog Ndiaye Lo di wax ak moom ba koy dépassé te man dama jàpp ni que man ak Maya nekkatuñ ñaari nit mais benn nit lañ te Maya ku ko laal daf may laal donc du ma toog ak moom may gis Ndiaye Lo di ko saaga di ko wax yenn mooy may noppi en tant que sama xarit loolu du ma ko def moo tax ma jëlal ko paar wax si Ndiaye Lo nag li ma wax noonu moo ko métti moo tax mu retourné situation bi ne maa yàq seen diggante Ndiaye Lo moo trompé Maya Kama Maya bàyyi ko mais man amul lu may yàq man su ma leen defaralul du ma leen yàqal te su ma gisoon ni que Ndiaye Lo góor gu baax la du ma si génnee Maya mais damaa gis Ndiaye Lo nu mel yow góor boo xamante ni que yow soos yëpp yaa ngi si bàyyi woo kenn nekk si réseau bi lu la neex nga def. mais Ndiaye Lo wax na leen boppam nee na moom du góor bi am benn gel góor bi am ay gel la. waaye xam loolu par yéen tamit di ko topp. non ñun toppuñu kenn yow boo xoolee war nga gis ni que Ndiaye Lo moo ñu toppal boppam ñun amuñu temps pour topp benn góor parce que lammuñu ñu bëgg dafa bëri de Ndiaye Lo booy seetlu ñun ñoo ko may buzz arrangé ko ndax heure bu ànd ak Maya kontam dafay gën a jóg kon moom moo si am intérêt mais Maya amu si benn intérêt ndax lu muy am daf ko am avant Ndiaye Lo du moroomam si dara voilà. Ndiaye Lo nee na da nga doon ut porte pour yàq diggante ak moom ak Maya Kama ci moom nag ci ay waxu Ndiaye Lo la ñun la ñuy wax yaa ngi comprendre Ndiaye Lo nee na da nga doon ut porte pour yàqate diggante Maya Kama pour yow nga mën a dugg da nga ko doon proposer ay relation wala. déjà man ku ma fekk man damay doxaan Ndiaye Lo waa kooku moom lan la ma war a wax. ñuy wax gars yi rek ko lamb man Ndiaye Lo lan laa koy doyee Ndiaye Lo xeetu daalam sax man soxlawu ma ko Ndiaye Lo kenn xamul lu muy saf déjà man safuma góor man. Ndiaye Lo jantal mel la nag. non man Ndiaye Lo safuma góor Ndiaye Lo lan laa koy doyee doyewu ma ko dara xanaa gisoo sama bàgg Ndiaye Lo lan laa koy doyee soxlawu ma la Ndiaye Lo yow kenn nobbu la yow Maya moo la doon jéem a sagal ñuy def relation arrangée mais Maya sax dafa doyal si yow. ñun bëggatuñ la yow foo xam demal ak say mbokk nga bàyyi ñu nga génn si suñu vie ñun loolu lañ bëgg ndax ñàkk jom weesuwul yow nga joteeg jigéen yow dèjà nee nga da nga bëgg Maya nga am ak Maya problème nga dem ci réseau yi tas ay audio wam di ko weer génn di ko gaaruwaale góor yàlla dëgg du def loolu. Ndiaye Lo nee na audio yi ci Maya la jaare. jaarewul si Maya parce que Maya téléphone am man nag moom doog ñoo ko yooyu audio yi si Ndiaye Lo la jaaree moom moo ko jël jox ko ay xaritam pour ñu tas ko si réseau bi. loolu yëpp doyu ko mu génnaan ne dafay def interview yow nan ngay bàyyanteeg jigéen naan da ngay def interview yow su fekkee wóolu nga sa bopp kay mais toogal nga kuul sa kuul Maya nag
dafa am kuddu te ku am kuddu doo lakk man mii Jóoba Jibba te sama digganteeg moom nit munu si dara na bu ñuy ànd Ndiaye Lo fekkeewul kon nekkul Ndiaye Lo mooy tas sama digganteeg Maya loolu tuuti na si déjà mi ngi wax naan ay sama morom yaa nga yow Ndiaye Lo yow man bu ma la daan gis ngay def ay vidéo ba fekk na maa ngi nekk xale bu ndaw Ndiaye Lo yow est-ce que moto ma maamaati ma man xale bu ndaw waaw. mi doon siiwul boobu xale nga woon. xale laa woon di. kon Ndiaye Lo paa la. Ndiaye Lo mii dem ba dikk yow Ndiaye Lo xool ak kanam gi da ngay xool boppam bi sax ay béy jaaw da nga ko siy gis Ndiaye Lo man du ma sa morom si dara te du ma sax wàccee sama bopp naan damay defanteeg yow ndax yow xuloo ngaa jigéen ñëpp ci réseau bi. wala tax ngeen jël seen xuloo bi yëpp léegi yow teg ko ci réseaux sociaux yi. ñun teguñu ko si réseau bi Ndiaye Lo moo jël lépp weer ko parce que boo seetloowee audio yi si Ndiaye Lo la génnee te Ndiaye Lo moo xëy def interview wax ñun ba tey kenn dégguñu lu ëpp nag tuuru parce que boobu ba tey nit ñaa ngi may saaga ñi ngi may xas yàqatu diggante or que ñoom xamuñu lu xew man du ma tas diggante Maya sama xarit la su ma ko jàppalewul du ma ko yàqal mais su ma gisee ne xale bu góor bi baaxul si Maya du ma ko si bàyyi mu yàq sama xarit non non loolu jamais. Maya démb gis nañ ko muy live bay jooy mais dafa mel ni moom ba léegi mbëggeel daf des si ki nga xamante ne mooy Ndiaye. foofu mbëggeel amatu fa. mais démb de jooy na jooy yu métti bay lox sax. waaw li tax mu jooy mooy Maya kenn xamewu ko si ay détails Maya boo xoolee contenu am yëpp kenn mësu koo gis sax mu def lu ñàkk fayda donc tey jii nii bu gisee ak moom fu mu tegoon Ndiaye Lo fu mu toog défendre ko Ndiaye Lo génn di ko yàq ba pare bëgg a yàq digganteem ak xaritam kon yoon la Maya génn jooy yoon la. c'est-à-dire que moom dafa am lu ko métti quoi. voilà Ndiaye Lo dafa tas yaakaaram te daf ko war. waaw tas yaakaar gi mooy bëgg gi mu ko bëggoon rek. waaw mais non mais mbëggeel amatu fi mbëggeel boobu dafa jeex. mais mbëggeel nag mënul xëy rek jeexee noonu. non nag du weñ nag ba nga xamante ne ngay jékki-jékki rek damm nag baax. mbëggeel bi si boppam moo transformé wu en haine ñun Ndiaye Lo doyal nañ si moom Ndiaye Lo xawma tey yéen ñi nekk ak moom defee attention bu baax ndax gëmul dara gis nga bu gisee keneen nii da leen fi ne ñu ko démarché ko moom ko xew mu diw la bër bi. waaw léegi yéen Ndiaye Lo lim xam nga c'est-à-dire que loolu sax déjà Ndiaye Lo moom waxal na leen ko boppam moom nee na man du ma góor yàlla buy yem ci benn jigéen man damay am 4 ba 5 parce que amagul jabar mais képp ku dugg ci moom kay loolu nga fay fekk. non gëmuloo wuñu woon loolu de Ndiaye Lo buñ dem nekk ak moom buñ dem toog man ak moom ak Maya fii lay toog Maya dama kaa bëgg si moom laa yem lu nekk mu woo ko xanaa xam Ndiaye Lo bii mooy 6e fois muy trompé Maya te nit ñi xamuñu lool. 6e fois. 6e fois Ndiaye Lo di trompé Ndiaye Lo amul fu ñu ko bettul fii lañ dem bettu koo jigéen te loolu kenn yëgu ko ci réseau yi ñu jël loolu noonu lépp di ko muñ Ndiaye Lo fii lay dem di yàq Maya surtout man ndax man mënuma supporter ndax bëggul sama diggante ak Maya nu ñuy àndee sa neex ko bu sañoon maag Maya duñ ànd ndax complicité bu ñu am. mais tuuti nga pour yàq suñu diggante góoru watar bat bi ñàkk fayda nekk si réseau bi di dàggasante ak ay jigéen. kon dafa nekk di dàggasante. dafa nekk di dàggasante te man nag sama tur bu ma ko gisaatee si ay waxam moom dinaa dem fu mbaxane doonee benn. nga yóbbu police. bien sûr parce que nag dootu man nangooti kenn toog ci réseau yi di ma yàqu lu ne. Ndiaye Lo xanaa li mu wax dafa métti nee na kuy moromu yaayam. non loolu mënumaa miit xam nga lu tax ndax Ndiaye Lo moo mag sama maam donc wax jooju noonu man mënuma saf. mënuma sax dérange. est-ce que nekkul tamit place bi nga doon jéem a ut ci Ndiaye Lo mooy jàllul moo tax tamit léegi. nee naa la man lan laay doyee Ndiaye Lo tamit Ndiaye Lo bu desoon si góor ma xam ne man du ma am jëkkër nee naa la Ndiaye Lo saful góor lu ma xëy doyee kooku tamit nag. sa digganteeg Maya Kama gis nañu saa su ne boo waxee mu ne man benn xarit laa am muy Liga peut-être sax loolu tax tey ñu ñëw jël si la parce que ñun moom coole ku ci taxee ko ne dinañ la wëri boo dëkkoon ñaakorob sax dinañ dem ba foofu ñëw jël si la. sa diggante ak Maya. Maya dafa nekk sama xarit nekku sax sama xarit sama sœur la parce que bu ñëwee si kër gi da ngay jàpp ni sax moom moo fi dëkk man dëkkuma fi parce que dama ànd ak moom mu jéem ma ngor jiñ ma teraanga aussi wan ma ni te nit ku la bëgg amoo fayam Maya ku ma xulool mu xuloog moom amul ku may joteel te Maya du si dugg ba ci sama famille sax su ma joteeg nit sax Maya dina si dugg kon man bu ma nekkee góor dëgg Maya warumaa gën a gore. te nit yaakaar naa booy ànd ak moom ngeen ne seen amitié dafa sincère ku ko laal daf laa war a laal mais xarit yoo xam ne da ngay toog ñu yàq sa xarit non ma loolu duma ko mës a def Maya ku ko laal na ma laal nañ ma yàq kete mais je m'en fous waaw. moom na nekk si jàmm rek. na nekk si jàmm. tey nan nga gisee bi coole amee ku nekk di ci dugg ñi xamul di wax ñoo xamante ne xamuñu nu affaire bi demee ku nekk di dégg di wax ñi di yàq ñi di mere ñi di commentaire ay commentaire négatif ndax xamuñu nu affaire bi demee. fii Sénégal la nee naa la nit moom boo opté nekk si réseau yi di nga dégg lu ne
mais lenn rek laa leen wax mooy ngeen bàyyi gis nit rek di ko juger te xamoo leen parce que ku nekk da nga koy natt sa bopp tey jii kenn bëggul ñuy jàppale ci réseau yi de la saam-saame wala ñu lay xas ku nekk suñu da nga am famille da nga am ay raq da nga am ay mag neexul si xol sa famille wala sa yaay wala sa papa gis la yow ñu lay wax yéen ci réseau yi donc ku nekk na nga ko xoolee sa bopp ba pare te man du ma yàqkatu diggante encore une fois Maya ak Ndiaye Lo bu ñuy bàyyante fekkeewu ma jigéen a tax ñu bàyyante Ndiaye Lo nag dafa bëgg génn si coow bi moo tax mu dugal ma si taqal ma man génnee boppam parce que musuma a bëgg nii la musa mel ak man waaw. relation bi moom musul da ci la doon écart. musuma bëgg parce que man damay wax Maya dëgg Ndiaye Lo su ma la wonee audio man ak moom su WhatsApp rek da ngay choqué chaque jour ak lu may yàq musuñoo juboo ndax Maya. ayca lii ko waxtaan bi jeex na peut-être mënu woon ñàkk ñu daal di ñëw ci waxtu laaj la lan moo doon sa point de vue c'est-à-dire que ci coow li nan nga ko daal di gisee lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax. xanaa di leen remercier rek parce que lii nii yëpp mënoon na leen see bañ a fekk di la remercier di remercier aussi suñu waa kër sama famille tamit lépp ñoom la di remercier aussi ñi ma bëgg parce que boobu ba tey ñi ngi sonn gis naa leen ñi ngi may défendre fu nekk ñi ngi may woo donc. gis ko la bëgg rek kooku jar na daw ba dee merci beaucoup. ayca mi ngi noonu mbokk internet yi loolu moo doonoon waxtaan bi tey ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Lika mu dëkk koo xamante ne wax dëgg yàlla kenn dootu ko présenté ci réseau yi coow li nag nii la demee moo tax ñun saa su ne dañuy bëgg yéen suñu ay internet ñu leen di toppal li nga xamante ni moom ngi leen ngeen di bëgg di dégg wala moom ngeen di bëgg di gis di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf. Bienvenue sur la nouvelle plateforme dédiée aux créateurs de contenu et influenceurs. La plateforme SeneInfluenceur est la solution ultime pour trouver les influenceurs parfaits pour ta marque. Rejoins-nous sur www.seneinfluenceur.com et trouve tes partenaires en un clin d'œil.